mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekkee via Brandizzo numéro 11 Torino Italia Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set a yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci mënti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam jesner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandizzo numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo wóor de. waaw Ousmane dafa bi nam piki man de bi nekkoon HLM ak Sandaga rek laa xamoon xaaral ma defal ko surprise nag jaar xool ko mais sa waay fii yaa ngi na allo Ousmane mii Sandaga xaaral ma woo ko xool ci lu mu ne allo waaw Ousmane romb Pikine di dem yëmbal gis mi nam bu yanji boo xam ne mosuma koo gis léegi nag xam nga la lay def dinaa la defaral loo xam ne mosoo koo gis dama lay ndawtal dinaa ko snap dugal ko TikTok yóbbu ko Instagram fii lay commencé snap waaye na ngeen def maa ngi nii ci biir mi nam bi nga xam ne moo ne Pikine ca tali bu mag bi laa ilaaha illallah maa ngi ci suuf fii la saag yi nekk fii la dàll yi nekk waaye nag noo def ma yéeg nank ci kaw fi biis yi nekk dootoo leen ko defati ay mi ndam biir Pikine banlieue bi am ngeen gan waaye yéen fii est-ce que du Dubaï lii jar naa am jabar lii jar naa am doom et dama ni yéen waa banlieue bi soxlaatul ngeen di dem HLM wala ngeen di dem Sandaga Minam fekk na leen fii ci biir Pikine ci marché 5 loo bëgg boo ñëwee fekk ci biir Minam mais na waa Minam xam ne ñun doomi banlieue ku ñu ko rimbax ñu timbax la ko dootu leen ko defati bégee yëngal ennemi maa koy yëngal. baaxul parce que di dem Dakar daf lay kilo lii daw ma ko def di naan café naan meew dugg dafa kii selo il fait chaud waa nijaay waaye lu la dal di leen loo xewle bay naan café 5 heures bii nijaay xanaa wóoroo la ilaha illallah nijaay kilifa gu toll na yow amoo leen looy def lu du tegale say tànk teg sa kawoy bii may wax nga jël café di ko naan mel ni tubaab fanaa juubu naa de fanaa sama yaay bu ñëwee nelaw la nu may nelawee xoolal sa baay lan la kel juubu muy naan café 5 heures waa papa mais dama juubu xamal la yaay xam café fii dama juubu déglu ma fii laa la wax xam nga lan laa la xamal xaw ma damaa juubu xaw ma damaa juub waaye gis nga kóoru tey jii ndogu li di nga ko araamal mais damaa juubu na tey ndogu li di nga ko juubu tey doo ndogu yow te gis nga bu ndee ndogu mu mel ni moom ndogu tey moom doo ndogu tey yaay démb bi mu ñëwee mu mel ne ku mësta lekk maanaam sam papa nag koor gi jàpp na ko muy lekk yi xeetu lekk mais Fana ndeke yow papa yow nii ngay def Fana na nga régler say paroles régler say paroles damaa juubu man sa doom sax damay wóor ba ngoon yow kilifa gu toll ne yow loo xew ne naan damaa juubu mais xaw ma lu ma kon naan kilifa gu toll ne yow loo xew ne naan damaa juubu xaw ma lu ma kon naan la dama waxoon yaay yow soppeeku nga ne war ngaa dugg ci ruq ma nakan laa wax kilifa gu toll ne yow war ngaa dugg ci ruq ma nakan xool sa bopp yow waaye li mës naa koo gis man tey Fana su ma àndoon ak sama nawle tey dugg ci kër gi du am gàcce moo ñuy rey ci àddina yow ba nga jógee Dakar ba léegi amul ma neex ci yow te nii nga mel waaye xamal naa la leen de tey ginaar yi ma togg ndogu yow
dama ne ginaar yi ma togg ndox. ginaar yi ko araamal yow. tey ginaar yi ma togg ndox kilifa gu toll na yow ngay naan kafe bi di soppi ko tey doon ndogu yow. ginaar. yow ni nga nekk ko rek. tey moom ndogu di ko araam. papa te yéen naa la continuer nga naan kafe. Fana. Tutu. mais dama juubu lala. salaamaaleykum. ça va na nga def. ñu ngi koy wax. lii lan la li tuur fii lan. kala ji Tutu de moo yoroon cafetière bi mu rëcc ko tuuru. Tutu. cafetière seen kii. waaw da dem waajal ndogu bi. man taxaw doyen Tutu mosul ëppale ak nii. non moo ko Tutu ñun ak moom ñoo nekk ci kër bi. waaw léegi ba ci lan. Tutu mosul tuur café ci pero. mais tey da ko rëcc. Tutu kañ la ëppale ak nii. Ahmed defal daal yow café tuur yow takkul ci yow. xam nga yéen bu ma leen toppee ngeen ni maa ko naan. kii dafa tuuru. yow yaa ko naan nga naan la. yaa ko naan kay. xam nga liñ ma doon wax ci yow maa ngi koy commencé gis. wax la kii yow yaa ko naan. yaa ko naan nga génn kër gi de. da nga war dumaane taxawaay buur ko génne kër gi moom li mu wax dégg leen ci moom. mais kii du dégg kafe gi tuuru na kay dafa tuuru. lii kam anam bu ma ko naan mu tiis kaf kay bu tuuroo day tàkk yow kaf tàkkul fenn mu ngi fii kaf mu ngi fii. nekk mu di joxo ñaam. Ahmed wax na kii xam nga li ma la wax. maa ngi gis nga. maa ngi yàlla xam na ak unité bi xam ne ñoo ne dem tuuti. xam moom affaire bi maa ngi. lu yéen kër ngay naan kaf nga ne naanoo kat. waa ji ñam lu leen dugal sama kër. yaa naan kaf kat. mais bu ma naanee café ak bu ma ko naan luñ seen yoon ah mais di ngeen may respecté amoo leen tabareel mais li ngeen def gi lan la طعم الدنيا اتغير فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير ربنا نعمة